asakay murum koor lan moo ko waral ban at lañ ko farataal ci yenente bi ñan lañ ko war a jox ndax mënees na ko génnee xaalis wala ceeb fii ci réew mi moom laa lay expliquer. ginnaaw ba yenente bi bàyyee koo Màkka ñëw Medina ci ñaareelu at mi ci gàddaay gi ci weeru Saabaan ci la suñ borom farataal ci moom joxe asaka farataal ci moom tamit ñu war a woor weeru koor. ci noonu danga ciy déggee ni kon diirub li yenente bi nekk Màkka daawutoon woor lii nga xam ne mooy weeru koor ndax farataal la guñ ko woon. ci noonu yenente bi daal di woor weeru koor digal jullit ñi ngir ñu woor digal leen tam ngir ñuy joxe asakay muurum koor. ñan lañ ko war a jox mooy ñi nga xam ne ñooy woy ñàkk yi comme ni ko alquran tuddee innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba ni aaya bi jeexee. lan moo waral ñu leen koy jox nag mooy dañu leen bëgg a fegal ci bis boobu lii nga xam ne mooy wër di yalwaani fexe ba ñu gis seen bopp ci feet bi comme ni ko ñëpp di gisee ñu mun ko bokk ak seeni njaboot. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon soññee lool buñ demee bañ ne subale korite ñu war a génne asakay muurum koor. ku nekk koo xam ne dundam ci yow la aju muy wayjur wala kilifa goo xam ne sax am na ñu koy liggéeyal war na leen mën a joxe asakay muurum koor. buñ ko xaymaa nag fii ci réew mi dina war a tolloog 2 kilo ceeb ak genn wàll liibar muy tolloog ci xaalis ay 1250 yooyu bu dee ci ceebu parfumé bi. ndax war nañ ko mën a joxe xaalis wala ceeb rek lañ ko war a joxe. boo xoolee jamono dox na ba gis nañ ni lu ëpp ci réew mi kat jox leen xaalis ci bis bi moo leen gënal sax jox leen ceeb ndax boo leen joxee ceeb dañ koy wecceeku defaat ko xaalis. moo tax ñenn ci borom xam-xam yi daganal nañ joxe qiima bi maanaam njëgu li nga xam ne moom nga waroon joxe ci ceeb nga def ko xaalis. borom xam-xam yu bëri daganal nañ leen loolu ba ci waa mazhab Abu Hanifa. fii ci réew mi nag ñëpp ci mazhab Imam Malik lañ tënku donte ni ñoom it lu ñu gën a tarjiixal maanaam lu ñu gën a lëngal mooy joxe ko ci li nga xam ne moom la waa réew mi di dundee. moo tax lu ëpp ci ñoom di joxe ceeb waaye xikma bi ci nekk mooy comme que nit ñi boo leen joxee ceeb daanaka dañ koy jaayaat defaat ko xaalis te amaan na mun nañ bañ a am sax kuñ ko jaayaat kon yëkkati jox leen ko xaalis ndax fegal leen ci yalwaan ci bis boobu moo taxoon a jóg asaka yi su ko defee xaalis boobu dina am fu mu leen féete. kon nag ku ko def ceeb baax na waaye ku ko def xaalis tamit baax na wala sax mooy gën ci ñenn borom xam-xam yi niñ ko gisee. kon lii mooy asakay muurum koor di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor nangul leen seeni koor wasalaamu aleykum wa rahmatullah.